dalé rek jamm ci tass info abonnel ngir dara baña di la jeer ngeen def seen ala seen youtube tass info feulé ci cieskay gën ben rek ñaari gar lu do yar mo fa am mudi ki di yaaya kolim mo nga xamantene ci feulé ci lycée bu malik si fala nekké mom momé nak wara nek li ñentul modi président jury ci fofé ñi nga xamantene ño di way tek de ñoko dal di wan arrêté gannaaw bo xamantene de bokkon na ci ñi demone ci levé li nga xamantene modi bloqué sub ki nga xamantene modi kër ki di Ousmane Sonko fofé fa lañ ko arrêté don bolé ko yenen ci ay député yo xamantene député yewi askan wi la ñi nga xamantene nak ño di ay ñoñam ci feulé ci Cheskay ñom ñoñu dañoo juk bank seen yu xoc ci nan kat la leen nara dal modi ni li nga xamne modi app boycotté ci lu jëm ci lepp lo xamne aju na ci walum baccalauréat yek ci aju ndax ñom kat nenañu ki di seen ñoñ du nekk ci biir kasso ñom ñu nekk ci biti ba paré bëgg dem di surveiller ay bag ak li nga xamne modi corriger lool lepp nak nenañu mom jamono ji wajal nañ ko ci seen AG bi ndon amal ci mardi le 27 bi ci lañ ko xamlé ka nga xamantene nak moy ron porte-parole ba di Mohamedou Assouare lolé la ci jotta xamlé ci ni kat ñom ñoo ñepp takataron ci ñom ñoñu di 123 correcteur yi mel nañ kenn nañu ci fassé xanc ak moromam li fekk nga xamantene modi seenu ñoñ dañ ko bayé nak nono li nga xamantene modi seen convocation yi nga xamantene jotta nañ leen ko jox yépp nenañ dajalé nañ ko dajalé ko ci genn mbuss ci ni kat bu boba ñom fi leen ko naan tegg duñ faste xanc ak moromam ci li nga xamantene modi baccalauréat yi nga xamantene ci ala ñu jëm te ñi ngi exiger ñu libéré ko li fekk tabaski ngir mu mëna tabaski jé ci ay mbokam wéy leen di and ak seen youtube tax info tay di abonné di def exam.